Noro da feyna soda sidi baraham wax len yeb ñep alhamdullilah yeb ñep bay neena yo alhamdullilah rabbil alamin ngay yëngu talibé bay yeb ngay yëngu xamna dañu dugg ci waxtaan wi mu ngi nonu bay ngi nonu Seyna Aline bay ñu daal di dugg tay buma la doon wax kan moy mam bay ñass lan nga may wax alhamdullilah wassalatu wassalamu ala rasulillah ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ويا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفري أيها الأستاذ الفاضل طرحت إلينا سؤالا عن من هو شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس وللحديث عن شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس لا نقول إلا أنه مسلم بكل ما تحمله معنى كلمة مسلم من معنى مبوكي نيغي نيو نيب ديس دي لين زيارة تي جوتاي بيغا خامنا نيغي تي وقتان تي كين تي كليفة ديني تي سنغال كين تي كليفة طريقة تجانية مي مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس مولاج ما كان موي باي نياس mané ko buñuy waxtaan ci teunk pour teunk bay ñess moy kan mané ko julit la ta benn baat la bu gatt waye bu ëmb lepp kéro bam génné aduna ñi teural ko sayyidi mawlay alhaji ali sisse nga xamné mo nekkon kiko gëna jégé bañ ko laajé sédel ci sa serigne bi lo ci xam mu ne len julit hakkan la baat bobu rek la wax kon boñu laajé bay ñu ne julit la ëmb na lepp waye jotaay bi gëdel la ndax dañ ci waxtaan nit ak yalla waxtaané ko tam ci wéru koor waye waxtaané ko tam ci fukki fan yi mujju waxtane ko ci fukki fan yi nga xamne laylatul qadr ci la nek kon jotay bi ngeenel la ci ko ngeenel ci ko ngeenel ci ko ngeenel sufyan kayna inda dhikr salihin tatanzalu rahmat suñu tuddu ñu bax ñi yermane day way yalla day wacc te amul sikine bañes ko bax la won bañes mi ngi tuddu ibrahim kelel mom la ko bayam tuddé won moy mom alhaji abdullah jélé na ko ci middo cheikh mohammed an-nadir ñass di domam munen ibrahima kelel mi ngi ko tuddé jarab naja imam alhaji abdullah la won xam nga kelel dafa melni moy khalil la alplari mënu ñu wax kha fuñu wara wax ka lañ koy wax ibrahima kelel mana ibrahima khalil non la tuddu baye mi ngi tuddu alhaji abdullah qutbu magba wali wi nga xamne fess del ak xam xam ak wilayatu nekkon ko xamne tasare na xam xam ci fep fu ma sa nek ba baye mi ngi ko tuddé ci ruhul adab ca tambali ba baye tuddu nok fa ne yaqulu yaqulu ibrahim najlu al haji abd al ilah badrana al wahaji man ibrahim nyas mi ngi wax domi al haji abdullah mi nga xane mo nekon suñu lumière mo nekon suñu wer bu leer nañ wer la ci lan ci xam xam kon baye mi ngi judo ci eteb xam xam ci ete wilayet ci digenté mam alhaji abdullah ak soxna su bax sa muy sayyida aishatu janka ci tay baña sen bandat bude ci hijriya la bude ci hijriya la mi ngi juddu ci 1320 1320 rek waré na judduk bay moy lan olaw dafa na ci bu na re neex bu baxé xéñ
1320 boko déchiffré boko hisabé daf lay jox la ushriku billah la ushriku billah man duma bokal ak yalla lol la bo jélé sa khalima nga hisab ko lol la lay jox may la ushriku billah mota bay bi ñëwé radiyallahu ta'ala anhu radiyallahu ta'ala anhu la fi bokalé jogé la fi réré yalla jogé waye bam fi ñëwé mom baye la xam yalla ñëw kon ba taxna wax na ci waxamné wa ashkuru rabbi laysa sirri aakiran wa asgharu atba'i bari'un min ash-shirki Allahu akbar wa huma la man waye wa ma ngi sant yalla ndax waxuma la man mais samay talibé ke ci gëna tuti dañ na ci bokalé kon bu juddé ci atam mo xamné moy duma bokalé yalla waye ca mu nes waxuma la man mais samay talibé ñep dañ na ci bokalé kon juddom ga mo wone ki moy kan bu dé ci miladi yalla mi ngi juddu 1900 waye ci hijré lolu juddu juduna jang alquran tel ko mokal ci loxal way juram mu tedd ba muy alhaji abdullah jangi wut ci kenen bang ko jange tel ko mokal diko tari gudi ak beccuk suba ngon ci halat yeb ba taxna mom dafa ñaanon radiyallahu ta'ala anhu mune karama yeb soxluma ci dara daw ci jawu jeek dug ci geej geej da nga de soxluma ben karama mais lima soxla moy karamatu alquran faltaj'al hifdha kitabika alkarim karamati ila liqa'ika alazim hubbi wa shawqi fihi la yish fihi siwa hululi wa irtihali fihi mune yalla ma nglay ñaan sama karama nga def ko alquran ndax beug nako mbegel go xamne dara duma ci doy lumay rek suma ne min aljinati wa nasir kumaser alif lam mim té non la koy défé mom baye radhiyallahu ta'ala anhu sudan jang alquran baye leppam sunna la yunus sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni jang wi gën ci jang yi muy alhalul murtahil alhalul murtahil moy so wacce rek nga yegat la xassat motax bu ne min aljinati wa nasir kumasar fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim dal jang fatiha dal kumasar alif lam mim dhalika kitab la rayba fi ba ca muflihon ci mu do reewal lolu moy sunna bay radhiyallahu ta'ala anhu karama bobu la jëlon def ko mu nek karamam ndax kimi don ngo tax muy kan sallallahu alaihi wasallam ta yonent yeb bañ len joxe ay mu'jizat ay karbax yonent yalla muhammad mom ben mu'jiza bi rek lañ ko jox muy alquranul karim mu lotal mbole mu'jiza yi ko jitu kon buy don ki nga xamne moy nek alwarisul muhammadi mom itam dafa wara don yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ci lolu mota mané bay telna mokal alquran telna itam jeexal fanni xam xam yeb ci loxal way juromu tedd bay ban deuk la mam bay ñass gané aduna ndax mom mo neewon taw mam khalifa wala bay mi ngi gané aduna waxna ko legi ci ben deuk bo xamné bo ci dem da ngay dem ba kaolax ñi ko wax tay bañ ñeen nga jégué fam dem dofan bo démé ba dingi ray nga jadd sa ndey jor mo lañ wax tay bañ ñeen fala gane aduna waxna ko ci ay waxam bay daram lentut al amru kulluhu wadih la iskala fi ben bes rek la ma sa gis ku taxaw ci daaira mu ne bay judo tayba daaira ba man mako jite won ci geedje way genn gorne ma lol erreur la bay judo tayba musuma ko deg ko ci uti waye aduna non la rek waye bay bo re bi tayba jituka ilahi taiba wa taliban وخاضعا وآئبا بمنزل مبارك تنزلني وانفع هنا جميع من قصدني باي ما وخلو رضي الله تعالى عنه من رب العباد قل رب انزل لي منزل مبارك وانت خير المنزلين حرف يولا باي جل دفتي اي بيت شلا وخيني بطيب جئتك الهي تائبا يو يالا ماغي جوغيتي بيب يالا بي ديكل fi ci tayba waye ma ngi ñew itam delu ci yow bama joge ci yow itam dama delu ci yow taiba wa taliban
wa khadi'an wa a'iba ma ngi sakku samay sakutif yeb ma ngi koy sakku fi ci tayba wa khadi'an bu may sakku ci yow dara itam xamna ne yow yalla yaay ko geejel ki ya am ya tabe yaay ko sawar ci may ab jam mota ma ngi sukku ci sa kanam nek khadi'an di toroxlu wa a'iba ma ngi del su ci yow ma ngi lay ñaan nak yow ba yow yalla bi munzalil mubarakin tunziluni yalla ma wacce way bu yalla barkel fi ci tayba olem fununu xam xami ci way juram lako jange wala après la xassay na genn jangi bay radiyallahu ta'ala anhu nango nañ ci lameñam nango re itam ci bindam ñaar ci lameñam ci bindam mune musuma jange ci kumu sama bay musuma jange ci kumay sama bay nango nañ ko ci lameñam waye itam nango nañ ko ci bindam bay jangi wut ci kenn ci fenn bim genné sénégal dem bitim rew fum dem da fay jangalé da fay yaré da fay xamlé yalla da fay joxé tariqa tijan da fay tubal gaay dugalé ci islam amul kenn ku mëna taxaw ci kaw suuf né bay ci man la jangé amut ma sha Allah ñu ngi délu ci wat légui